jërë ngeen jëf mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay xam naa xibaar bi benn rek la mooy séntu bi nga xam ne doon nañ ko séntu weer wi pour mën a xam ndax suba la ñuy julli korite gi wala dañuy wéyal suñu koor ba nga xam ne que moom mooy li nga xam ne que moom mooy samedi waaye nag ci commission bi nga xam ne moom mooy commission nationale bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum saytu weer wi te këru diine yi yëpp am fa ay ndaw am fa ay représentant tabaarakallaahu lenn ci ay association islamique bokk ca fa tabaarakallaahu maanaam daal réew mi ci boppam kuréel bi nga xam ne mooy kuréel bi ñu teg pour muy séntu weer bi nga xam ne tey mooy seen première séntu ci li ñu gis mooy ne gisuñu weer bi feeñul fii ci Sénégal kon li nga xam ne moom mooy dogal bi nga xam ne moom mooy concerné jullit yi nga xam ne dañuy déglu commission bi yëpp kon mooy lii di korite gi ñu ngi koy jàpp incha allahu taala samedi mais dootul mën a nekk li nga xam ne moom mooy aljuma ndax weer bi feeñul ci li nga xam ne moom mooy Sénégal su ko defee rek comme tey mooy suñu première séntu bu ñu ko gisoon suba la ñuy wari waaye comme yàlla dogal na gisuñu ko li nga xam ne que moom mooy gannaaw suba ci samedi bi incha allahu taala tombeeg ñu am weer 30 jours incha allahu taala ci la ñuy amal li nga xam ne moom mooy julli korite gi kon loolu mooy xabaar rek bi nga xam ne Wilane TV mu ngi koy jotal mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp di ñu bàyyi xel ci xew-xew yu mel nii di leen wax ne commission boobu nag mboolem kilifa diini yi ci Sénégal ñoo ci joxe ndigal tabaarakallaahu suñu juumul Serigne Bay Lo jamonoy Alhaji Pate Diop bu Serigne Abdou Aziz Al Amin moom moo fa représenté xadara bi muy Tiwaawoon waaye Touba fu nekk am nañ ñu leen fa représenté tabaarakallaahu du tey itam lu mel ni Touba am nañ seen commission bopp boo xam ne xalifa bi tànn na leen ñuy séntu weer wi ca Touba Madina Gonaas am nañ ko feneen ak feneen am nañ ko waaye commission bi nga xam ne kilifa diine yëpp ñoo ci dëppoo daal moom nguur gi reconnaître ko moom mooy commission bi nga xam ne Serigne Iyane Thiam moo ko jiite woon fa tabaarakallaahu tey imam Omar Lamine Diène jiite ko donc commission boobu ñoom nee nañ gisuñu weer bi ci Sénégal ak li ko wër donc kon ñu jàpp ne koor gi incha allahu taala samedi lay doon korite gi yàlla ñu yàlla may ñu fekkee ko ak jàmm yàlla nangul ñu ñun ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf